Pakai karo kadeva diongo yoga nagade aruga yanai. Pakai karo kadeva diongo yoga nagade aruga yanai. Pakai karo kadeva. mbokk yi ba tey ñu ngi Tëngéej fekk fii kenn ci champion koo xam ne moom it dafa marqué empreinte ci lamb ñëw fekk ko fii ci Tëngéej écurie Lébou gi doomu Dangu nuyu nañ la siyaar la. waaw mais ñu ngi leen di siyaar di siyaar àdduna yëpp waaw. ñu ñëw tey fekk la ci sa bis raq muy Gamou Gueye mu am bis digganteem ak nga xamante ne mooy Tapha Mbeur yan taxawaay ngeen ci am. waaw mais comme ñu daan Massama avant tout dañ koy ñaanal ndam rek parce que combat moom bu desee ay 3 semaines moom li fi xaj bareetul donc Gamou moom liggéey na li mu war a liggéey yëpp dañ leen di ñaanal moom ak adversaire bi ak promoteur bi yëpp ñëpp nekk si jàmm ba jour ji xam nga incha allah di ñaanal Gamou Gueye ndam lu rëy incha allah. mais muy daje xale boo xam ne Tapha Mbeur dafa nekk ci yoon ba pare waa Parcelles dañ koo taxaw. waaw mais lamb moom mbër yëpp nekk ci yoon aussi Gamou dafa nekk ci yoon xam nga lamb moom noonu la quoi ñaari mbër yu nekk ci yoon ñooy bëre comme li wax rek ñun Gamou mooy suñu lépp mooy suñu frère xam nga moom la ñu dëkkal Tëngéej aussi comme ni Parcelles di taxaw Tapha Mbeur ñun noonu la ñuy taxaw aussi Gamou Gueye. mais Tapha Mbeur ne Gamou dafa yàgg ci yoon bi moo tax mu bëreeg moom. non fii moom yooyu ay wax la rek njëkk a bëree fi am rek fii moom njëkk a bëree fi am rek wax dëgg yàlla loolu fi am quoi mais Gamou Gueye Tapha Mbeur boo génnee seen i at mënoo wax ne bokkuñu génération mënoo wax loolu quoi donc yooyu moom ay waxu sport la quoi. waxu sport la rek. mais ñu gisoon mu génnoon fi defoon fi sorte digganteem ak Sokh am fa ay jafe-jafe est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci loolu amoon ci digganteem ak Sokh muy daja xale boo xam ne tam xeexkat la bëreekat la. non bàyyi ñu si xel dara lamb moom comme li wax rek Sokh du Tapha Mbeur du Sokh. lamb bu nekk ak ni nga koy préparé ak ni nga koy waajee Gamou préparé woon na contre Sokh. suñu borom may Sokh ndam. aussi Gamou li ko waraat rek mooy nekkaat si xam nga. di ko wax ni moom bii rek moom il n'a pas droit à l'erreur warul juum quoi ak lu ci mënte am rek dafa war a am ndam te moom xam na loolu bu baax quoi. yaakaar naa bis boo tam combat spécial bi war a dox ci diggante Thiatou Fora ak Ochot doomu Tëngéej lañ ko tuddee mu nekkoon champion ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana muy Papa Yade numéro 2. waaw Papa Yade jàmbal dañ koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fii ak bépp doomu aadama aussi di si profité rek aussi waa di jaale waa kër Ramdaan yëpp. xam nga di ko ñaanal aussi moom tamit maanaam desem am na lu mu def ci monde lamb particulièrement man am na lu ma def quoi parce que suma adversaire la woon adduna moom noonu la rek quoi adduna moom demal maa ngi ñëw la waaw moo tax maanaam nañ ko rafetal rek mais doomu Dangu duñ fi ñëw ba jóge fi nag te waxuñu ci yow sa diggante ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Balla foo toll ci wàccaay. non instant bi dekkaguñu si dara parce que combat boo xam ne moom def na ay 6 mois 6 mois bëriwul de. non bari na si ñun combat ñun ku ñu xam ne bu doon 1 mois sax pare nañ pour bëre. wax dëgg yàlla xam nga ñu ngi si fo yi nañu instant bi dañuy fo rek. da ngeen di fo am ku mel ni Fils de Balla di fo. waaw yow si loolu lañ toll. mais doomu Dangu la ma ko dugal ci Fils de Balla. bëre. waaw. mais est-ce que xam nga fi nga ko dugg gis nga digganteem ak Gora Sock. waaye man du ma dugg fu ma xamul. waaye mais gis nga Fils de Balla sortie yi mu def digganteem ak général Malika. digganteem ak Gora Sock. mais lamb la. loolu du dara si làmb man gis nga sorti yi ma def. gis naa ko. man maanaam moom moo war a am lu muy bàyyi xel ci man mais man awma dara lu may bàyyi xel ci moom. nee na gauche bi rek nga am de. waaw bañ àggate incha allah. nee na xam na sa secret xam na sa lépp te xamoo ko. donc dalaa xam te xamoo ko non loolu ay de man maa gën a xam fuuf. barki yeneen bi maa gën a moom mettiwul. yow Tapha yow ni mu tuddee Fils de Balla. ku la woo sax li mu lay wax si booy bi moom benn côté la yaakaar te ñun ay doomu Lébu lañ. foofu mu yaakaar du si def. benn côté la yaakaar mooy. maanaam social la yaakaar ci làmb te ñun yooyu defuñu dara. bu yaakaaree ne yooyu mën nañu yóbbu lu toll nii wala mën na yóbbu suñu fi lu toll nii dafay nax boppam. mais mën nañoo xaar seen diggante yéen ñaar lu mel nan. lépp lu métti rek dina si am incha allah man bëgguma dara lu sedd waxoon naa ko bu dara sedd. ku xam doomu Dangu xam ko ci xeex. mais Fils de Balla xeex ak moom yombut. lu bu toll nii moom lu sedd moo ko seddal wala déggoo li ma la wax. man samay mbir sedd lu sedd moo ko seddal. nga war a dajeeg waa Géejawaay. waaye loolu day def man yàgg naa dajeeg waa Géejawaay ñaata mbër laa bëreel Géejawaay. mais bii combat bi daf leen a ñor. waaye ndax Fils de Balla dafa nekk ci yoon. masama waa Tëngéej xam nga ñoom Géejawaay dafa am loo xam ne ñoom wax naa ko dañ ko am ba pare te ñun amuñu ko. mooy dañu dégg roi des arènes. ñun amaguñu loolu. donc ñun ñoo leen ko gën a soxla waa Tëngéej ñoo leen ko gën a soxla. lan ngay wax Fils de Balla. na liggéey. te xam naa ne sax dina liggéey quoi parce que doomu Dangu moom bu ko xam di nga liggéey. na liggéey man suma liggéey laa nekk maa ngi ci foo bi nag ba ci kanam. yaa ngi ci foo bi. damay foo ba ci kanam parce que su ma teelee liggéey rek day ëpp. non doomu Dangu li ma jaaxal ci yow combat bi ak doyo bi mu am. mais da nga koo jël en léger da nga ko oyofal. non fi mu nekk nii mënu ma ko jël sax au sérieux wax dëgg yàlla dafa teel quoi. dafa teel trop. billaahi dafa teel.
man combat bu ñu ko mënoon indi sax dinaa sant yàlla bu baax. date bi dafa sori ci yow. non trop parce que yonent bi mais nag bon dañ koy comprendre quoi parce que date moo amul. date moo amul. mais mu mel ni doomu Dangu dafa pare taxaw di xaar ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. lu may taxaw di xaar mel ni daa am lu ñu la may dem jëli garaat taxaw di xaar. xaaruma dara mais ni nga ne combat bu doon tey nga bëre ko. non man parce que xam nga lu tax. ñun bu kii amul combat keneen am na combat donc ñun si rythme entraîné la ñuy nekk chaque jour. donc kañ amuñu lu ñuy kii quoi. secret écrit Lebu gi. liggéey la affaire bi liggéey du lébu gi sax parce que man nekk ma lébu quoi man songaan gay laa nekk quoi waaw Tëngéej ñun ñëpp benn lañ waaw Pikine dañoo def 200% ñee def 100% Tëngéej lañ def ñun ay mbokk lañ ñun ay mbokk lañ ñun ay mbokk lañ quoi waaw sa bala bu ko bëri bi jàppee nu mu koy def comprendre gul sax ayca kontaan nañ ci yow waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal gàmmu ndam ñu ngi koy ñaanal parce que lu ñu soxla la waaw nañ ko ñaanal ndam rek suñu borom may ko ndam booy fi amul combat yëpp di leen ñaanal aussi booy Tëngéej yëpp suñu borom may leen ay combat may leen ay ndam wax waa ji na liggéey rek. jaajëf ba pare lu mu wax doyul wax ko loolu. kan lu mu wax doyul. Fils de Balla. lu mu wax doyul. moo féetoo wax ji nga bëgg a wax. non lu mu wax doyul. ci lu ma oo ma wuyu ko ci. dégg na la jaajëf ayca gaay